mu mel ni itam am na koo xam ni boo miinee waxtaanam keneen koo dégloo tiit dafa fekk nga di ko sagal rek waaw waaye waxtaanam mënul yem ak waxtaanu kenn li ñuy sante yàlla nag mooy namp gi ñu nampe ci moom li ñuy wax bu néewee mu bare duñu ci regretter ndax xam ni moo ñu tax a doon li ñu doon waaw ndax moom moo mas nettali wax ni jëmmi jamono dafa amoon yéene pour Serigne Mansour ak man mu yóbbu ñu université Al Azhar ca Caire pour ñu dem jàngi ji foofu waaye nee na soxna su kan opposé ci nee na mu xaw jàpp rekk ni xalaatu jigéen la mu dem ci Serigne Babacar wax ko Serigne Babacar ni ko li soxna su wax la xalaat kon nag ñoom bu ma sañoon nga bàyyi leen ñu nekk jiwu ci kër gi kon nag yal na yàlla barkeel jiw mu mel ni jiwu boobu itam yàlla it fa la tàmbale sunu maam Aadama la yàlla waajal pour mu nekk jiwu mu waajal suuf si waajal ndox mi ndax jiwu boobu waaye itam bu tuddee jiwu kese kese dafay mel ni gàncax kese kese te li mu doon doye aadam ëpp na pour muy nekk gàncax kese kese doonte yàlla wax na ci alquran wallahu ambatakum min al ardi nabatan daf di waxi ndax it aadama moo jëkk mais ki mu visé keneen la Adama moo jëkk mais ki sunu borom visé keneen la mooy Muhammad Muhammad nag dafa waxee wax bu traumatisé ñu bari te mooy li mu wax ni kuntu nabiyan wa aadamu bayna almaai wa tin bi may nekk yonent ba sunu boroom mu ngi waajal pour jëmbat aadam
mais liñ ci war dégg moo di nubuwaam donte moom ci aadama la jóge mais bi muy jot nubuwaam booba aadama ñëwagul bay juum kon nubuwaam dafa vierge yonent yi ci des bi ñuy ñëw di jot seen nubuwa fekk na aadama ñëw ba juum ba noppi kon seen nubuwa vierge looloo tax seen nubuwa mënul sax ndax ñàkk gi mu ñàkk virginité boobu nubuwa yonent bi nag virginité boobu moo tax yàlla mooy ko mu passé époque yi ak temps yépp ba ila yawmil qiyaama mais lu tax mu njëkk a jot nubuwa ba noppi mujj a nekk yonent parce que li ñu ko sédd bu njëkkoon na ñëw yonent yi rekk yonent yi ñeññi te bu ñu ñeññee yépp yàqu ndax exception yi ko yàlla defal waaw exception yi moo di lu yonent masa préoccupé woo walla mu yittewoo ko mu di ca dox walla mu di ca wax walla mu di ca ñaan boroomam yàlla xëy na yonent bi te laaju ko xam nga boo seetloo yonent yàlla Ibrahim keroog ba muy wax rabbi alladi xalaqani fa huwa yahdini yàlla sama boroom moo ma bind te xam naa ni duma bind mukk di ma seetaan dina ma teg ci yoon bi moom ma war a teg mu mel ni genre mébét la ci moom genre it ñaan la rabbi alladi xalaqani fa huwa yahdini walladi huwa yut'imuni wa yasqini duma yaakaar dépense feneen ndax sunu boroom dana ma warlul lu ma dundal te duma xaaraan wa ida maridtu fa huwa yashfini bu ma tawatee même bu docteur dee def tajribaam du tere ma yaakaar ni yàlla dina ko jiitu ci man saafara ma walladi atmau an yagfira li xatiati yowma ddin te sunu borom boobule moom lay yaakaar ëllëg fa ñépp di jaaxle mu man ma faral sama juum-juum te bal ma sama rëcc-rëcc
mais fi muy def tawassul boobu di yaakaar yàlla jubal ko yonent bi moom laajul yàlla wax ak moom ci bu gën gaaw wa yahdiyaka siratan mustaqima waaw yàlla assuré orienté gi mu koy orienté ba mu teg tànkam fi mu ko war a teg te laaju ko fi mu demee moom Ibrahim ba ni wa ida maridtu fa huwa yashfini bu ma feebaree yàlla du ma seetaan ndax am na ci mbaaxam lu ma mën saafara yonent bi moom du ko jot a tudd yàlla assuré ko wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin waaw alquran bi ma la jox waxuma la mu saafara la yow waaye ku la gëm te topp la saafara ma nga ci biir alquran